billet bi dama ko bëgg a téye. Voilà. aca mbokk yi ñu bëgg leen teewaat yéen ñu ngi suivre ñu jégalu baax a baax ndax yoon nekkoon di am ñu doon waxtaan waaw ndeysaan ndeysaan Abdourahmane maa ngi lay siyaar nee na Ada Fass Abdourahmane nee na Ada Fass DM dab sa boy nee na Ndakaaru Sën Pam Ndaw nee na Ada Fass waaw fii dafa mel ni Ada Fass maa ngi lay siyaar sama waay dafa mel ni waa Ada Fass ñoo fi ëpp waa Pikine ñi ndeysaan aca mbokk yi bëgg naa ci yéen Maguette Diagne maa ngi lay siyaar bu baax a baax Sadio Fall nee na Jal Diop Sango Mar ndeysaan bëgg yow kontaan si yow rafetlu ànd bi ndeysaan aca mbokk yi waaw aca ñu ngi fii ci Auto 24 ndeysaan tourné Makan Mbengue fils de Don King moo ñu fi woo jàkkaarloo bi nga xam ne diggante Ada Fass ak ki nga xam ne mooy Eumeu Sène muy ñaari adversaire yi nga xam ne ñaari adversaire yu bokk génération ñaari adversaire yoo xam ne bokk ñu benn génération waaye olof day faral di wax ne lamb du maas dabante la lamb du maas dabante la ba tax la Ada Fass def ay preuve ba tax lu ko Eumeu Sène jëlee Ada Fass bi nga xam ne def na ay preuve ba tax mu mën a bëre ki nga xam ne mooy ki nga xam ne mooy ki nga xam ne mooy Ada Ndakaaru tu es prêt? Ouais, je suis prêt. Pour battre Moulou Lion. Ouais, man, depuis que Mbapat par avant. Depuis lors, je suis prêt. Toujours. Damay def entraînement. Exprès. Je suis prêt. Billah wala tallah. Mais quel est le temps de Mbapat? Est-ce que Moulou Lion a Moulou Lion? Avec même technique. Ouais, Inch'Allah. Mais, man, am na beneen prise itam. Am nga beneen. waaw mais ça c'est surprise. am na beneen prise mooy. surprise la. surprise nga koy def. waaw. mais Wouly dafa mën a xeex. waaw man damay entraîné boxe. waaw damay entraîné boxe def na combat kickboxing avec Bush dernier combat Yaja deful dara. mais Uri xam na. Uri mu ngi def door foog na door. mais maa ngi tam damay préparé door yi. waaw. nga nekk ku lay wu Caatu Yoof ku mu dóor. waaw nga daan waa di nga dóor Wouly mu daanu. waaw Inch'Allah ma Caatu Yoof sama équipe la équipe Yoff la ma doomu Caatu Yoof la xaritu Caatu Yoof la bokk Caatu Yoof la damay santoon ne bés bu nekk ak Caatu Yoof mën na bëre mën na door mën na xeex maa itam après ce combat bi damay daan avec sama door bi. mais da koy dóor mu daan. door mu daan. da ngay dóor Wouly mu daan. waaw. leer na àdduna bépp a ngay dégg da ngay dóor Wouly mu daan. damay door bu daan ci uli wat. jeex na dem maa lay ñaan. macha allah. aja mbokk yi ñu bëgg leen waat ndeysaan da nga yéex a ñëw aja maa ngi leen ziar aja mbokk yi ñu bëgg leen waat ndeysaan yéen ñi si ñu ngi suivre ñuy bëgg seen kontaan si dañ na bëri yor de ça même de ça ndeysaan mën na gore rek na taxaw bu dagg dikk dina ñëw ndeysaan aja mbokk yi bëgg si yéen kontaan seen rafetlu ànd bi ah xaaral ma dem jëlaat ye xaaral fe kadareel ma foofu mën mi tam macha allah ñu ngi lay nuyu tey yaakaar naa ñu nga ñëwati ci sa frère sa doomu ndey sa xarit sa lépp Makan Mbengue bu woote waat foofu
Abu jërëjëf ñu ngi lay ziar ni nga ko waxee noonu la am yow it macha allah liggéey bi yaa koy teg ci yoon boole ko yiw correct ak bëgg sa bopp te liggéey bi yaakaar naa loolu bokk na ci kon yow it ñu ngi leen di jaajëfal ci liggéey bu rëy bi nga xamante ni macha allah yéen a koy def ci biir làmb parce que da ngeen am solo ci làmb soo taxawaloon sa combat rek kenn yëgu ko kenn wax ko làmb bi dem fenn kon làmb gi nañ nangu ni yéen la parce que yéen a koy jaay Makan nag li nga wax ci moom dëgg la nit bu la wanee yonant bi rek yaakaar naa di seetlu ko dara te Makan nag moom wan yonant bi mais tey nag mu tëgg bis bu spécial diggante Ada Fass ak Eumeu Sène sànq yaakaar naa maa ciy waxtaan ak Bécaye di ko ci laaj mun ma noo combat bi bu leen sonal Eumeu Sène combat bi combat Ada Fass ma ne ko tax nga ne combat bi combat Ada Fass la mu ne Eumeu Sène daan na champion yëpp Eumeu Sène doon na roi des arènes Eumeu Sène dégg na champion d'Afrique Eumeu Sène daan na ñi mu war a daan ci làmbam dugg bay war a génn Ada Fass mooy dugg war a am lu mu prouvé mooy bëreen xale ak ndaw yaakaar naa kuy wut si ak koo xam ne mu ngi waaj a génn kon Ada Fass moo war a jël combat bi au sérieux am fu mu ko teg am lu mu ci bëgg. au sérieux boobu dafa mel ni waxtaan nañ ko di jël Ada Fass jël na ko ci diggante ak fañ koy gis bari na dañ koy dégg bari na mu mel ni combat bi ko jëlee à est-ce que Ada Fass xam na Eumeu Sène. waaw Ada nag xam nga noonu la bindoo su jëlee combat moom toujours yaa koy gis fu ko neex te yow gisoo Eumeu mais est-ce que xam na ki mu jël est-ce que xam na capacité bu bëre ki mu jël loolu tamit wax na ko combat bu toll nii yaakaar naa Ada Fass bu ko jëlee mu ni yaa soxla te boo daanee mu am fu mu la war a yóbbu Ada Fass moo war a gën a fonk combat bi mais itam loolu nga wax dëgg la ñu koy gis fu nekk mu ngi dem fi mu war a dem yàqalu ko dara mais loolu damay yaakaar ni est-ce que xam na champion bi mu war a dajeel maa dajeeg Ousa Sow maa dajeeg Balla Gaye ñaari yoon maa dajeeg Modou Lo maa dajeeg Bombardier maa dajeeg champion yooyu yëpp yu ñëpp faat ba war a dajeeg Ada Fass ñu naan Eumeu Sène war naa génn war naa dugg yow nga jël combat bu toll noonu yaakaar naa nag pour man nag war ngaa mën a xam combat bi nga jël jox ko gëdd waaye non seulement war ngaa xam ni champion bu confirmé moom ngay dajal. est-ce que moom xam na ni li nga wax léegi maa bëreeg Balla Gaye maa bëreeg Bombardier ku ci nekk Eumeu Sène ko aller retour. aller retour 2 fois la bëreeg. est-ce que bëreeg Ada Fass Eumeu Sène mën na ci amati benn pression. déedéet. lu tax mu kon mu toog jur comme respecté contrat bi. parce que nag kaay ma xamal la Eumeu combat li nga ko wax amatul benn combat buy doon pression ci moom amatul benn combat boo xamante ni dina ko jël am loolu cee xalaat parce que dégg nga champion yi mu dajal Eumeu def na li mu war a def Eumeu def na li mu war a def Ada Fass moo war a def li mu war a def jël combat bi au sérieux lëlu nga xam ne le 19 avril ñëw na presque pare mu lëluwaat régler entraînement régler entraînement régler encadrement loolu moo ko mën a may dara ci combat bi mais nag bu xamul ci muy dëgër ay mbokkam war nañ ko wax kan muy Eumeu Sène su xamul Eumeu Sène entraîneur yi ko war nañ ko wax kan muy Eumeu Sène te Ada sax yaakaar naa ni xam na Eumeu Sène ndax Eumeu li mu fi def mu ngi fi ni tege ba tege ci nii place kon war na ko mën a xam combat la boo xam daal en tout cas séntu nañ ci xeex séntu nañ ci bëre mais yaakaar naa xeex la ñuy njëkkee waaye bëre lay jeex waaw. xeex avantage su xam nga nag booy seet bëre njool la ak ndaama bu dee Ada fi mu war a teg combat bi teg na ko fa li mu war a entraîné ko bu ñu xeexee ci yoon war na mën a métti ci Eumeu Sène waaye nag bul fàtte ne Eumeu Sène daanaan la te boo amee expérience su combat ku mën naa jóg bañ naa dal boo amee expérience su combat mën naa ñëw diire nga jeexal ko rapidement Eumeu Sène yooyu yëpp xam na ko Eumeu Sène xam na luy jeexal combat xam na luy commencé combat xam na fi combat war a yem Ada Fass moo war a am ful am fayda dem lëlu ànd ak ki mokkam ñëw prouver combat bi waaye Eumeu Sène amatul dara lu ñu ko bëgg ci lam kontaan naa ci waa jàmbaar. lii lu mu doon